man maa ngi tudd Adama Kane Diallo nekk doomu Ndar nekk président conseil communal de la jeunesse vice-président conseil départemental de la jeunesse président mouvement Ndar Sa Kalam nekk coordinateur Givon Project bu Saint-Louis bu Thiognan bokk tamit ci comité de pilotage de veille bu partenaires West Africa tey sax loolu moo ñu indi woon fii ci Dakar. kon loolu moo waraloon teewaay bi tey fii Dakar. waaye tey loolu moo waral teewaay bi Dakar bu baax a baax. léegi partenariat bi nga commencé ci partenariat bi nga am ak Vision West Africa. waaw ça veut dire que d'abord damay remercier le comité de veille bu Saint-Louis muy Moustapha Diop Tata Nafissatou Diop pour bàjjenu gox yi. Latir adjoint au maire bëgguma bi ngi yëngatu ci wàllu transport Roguyatou Diallo bi nga xam moo nekk suñu point focal dañuy remercier ak sunu Pape Demba Sankaré xam ne ñun ñoo nekk ci comité de veille bu Saint-Louis depuis démb ak tey ñu ngi fi di daje di waxtaan xool lan nan war a wax parce que projet bi dafay jeex. ñu war a waxtaan ci wàllu sécurité routière avec des partenaires dëkk yu bëri daje fi muy 8 régions yi daje fi yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci projet bi kooku maa ngi tamit remercier partenaire West Africa sunu sœur bi nga xam moom moo ko dirigé madame la directrice générale. mais lu ñu conclure moom laa doon yegg si d'abord maa ngi remercier madame la directrice madame Ndiaye. bi nga xam ni moom mooy directrice West Africa Sénégal def na ci liggéey bu extraordinaire liggéey bu am solo wax dëgg yàlla depuis 1 an ñun Saint-Louis ñu ngi liggéey tey na ñu daje pour def une évaluation parce que projet bi dafa jeex mais l'essentiel li gën am solo mooy xam-xam bi ak liggéey bi ñu doon def sur le terrain def nañ ko ci anam bu rafet conseil nañu parce que ñun bu dee Saint-Louis wàllu anarchique lañ doon sensibiliser mooy ambulant yi nekk ci yoon yi di jaay. def nañ ci liggéey yu am solo transporteurs yi accident yi je pense que tey jii dañu dajee Dakar pour def une évaluation parce que projet boo gis dafay am njeexal léegi nag ñun comme am nañ ci expérience amoon nañ ci benn liggéey bu ñu ci doon def bu demee Saint-Louis dañuy rendre compte le comité rendre compte le maire rendre compte les autorités locales le préfet le gouverneur pour xool ñun nañu jëlee en charge pour continuer liggéey bi. parce que gis nañu accident yi anarchie yi bëri na suñu réew yi rawatina Dakar bu baax a baax fas yéene parce que li gën am solo mooy def nañ ko ci anam bu sincère def nañ ko ci anam bu dëggu avec la conviction parce que nous ay acteurs de développement la ñu ñun ay acteurs la ñu yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu citoyenneté yu mel noonu boo amee suñu dëkk dañ ciy dem. duñ si wut dara engagement acteur de développement dafa métti duñ si wut dara parce que yi ñu koy defal askan wi lañ koy defal sensibiliser leen wala leen yoon yi je pense que tey jii bu ñu demee daanu rendre compte suñu autorités yi bu ñu leen rendre compte daanu xool ñun dañuy continuer liggéey bi même bu ñu demee sax day wuti partenaire pour continuer liggéey bi daañ ko def tey am na ñu bëri ñu nekk ci salle bi nee nañu sax na partenaires yi gën a def 3e phase parce que amoon na première phase. ñun ci 2e phase bi noonu bokkoon am na ñu demander pour ñu am 3e phase même bu amulee ñu daanu continuer liggéey bi dem wuti ji ay partenaires ñaan tamit la commune de Saint-Louis comme Latir bokk na ci commune bi nan la ñuy jàppale ci liggéey bi pour mu continuer pour ñuy sensibiliser suñu ay mbokk. d'accord monsieur Adama Kane léegi bu ñu nee borom Ndar Adama Kane Diallo ne borom Ndar gis na ci liggéey Saint-Louis. waaw c'est normal ma sœur ñun amuñu lu Saint-Louis demuñu Dakar demuñu bitim réew tout le temps jour par jour ñu ngi Ndar semaine par semaine ñu ngi Ndar at par at ñu ngi Ndar. waaw c'est normal parce que dama nekk. ci liggéey bi nga def Ndar ba waa Ndar ba jeunesse bu bokk nit ñëpp Adama Kane Diallo daal Adama Kane Diallo. mais sant yàlla parce que dama leen jege. xam nga bu la dénkee une mission muy conseil de la jeunesse ba avant ñu ma koy dénk ma daan di lëkkaloog ndaw Ndar yi ma jege woon leen lool ci taxawaay ci fulla ci orientation ba yàlla defee nag
ma bëgg conseil de la jeunesse ñëpp ànd ak man ni ma yow yaay jiite le conseil ma am un bureau dynamique un bureau bu am taxawaay ñoo xam ñoo nekk suma ginnaaw di may jàppale si liggéey bi. je pense que tey jii ñu dem wuti ji ay partenaires parce que avant ñu ko doon jël dañu woon ñun daan fexe ba le conseil communal bokk si conseil communal yi gën a dox si réew mi bokk si conseil communal bi gën a dox si région bi bokk conseil communal de la région bi xam day am visibilité nit ñi daañ nga xam partenaire dañu am confiance ñun autorité locale ak autorité nationale et internationale ñëpp ñoo xam ne ay partenaires daal ñu jàppale. léegi ba yàlla defee tamit ñu nekk si ba yàlla def ñu jiite conseil de la jeunesse yàlla yombaloon ñu une solution du bois conseil communal de la jeunesse bi nga xam ne tey yàlla def na ñun ñoo ko jiite bokk na si les meilleurs conseils communaux du Sénégal génnuñu si ñett ñi bokk nañu tamit si les 2 conseils communaux de la région de Saint-Louis ndax lan ndax taxawaay fulla ak fayda gëm-gëm liggéey parce que yàlla mi ngi ànd ak ñiy liggéey ak ñi am conviction ak ñi jub ñi yooyu boo ko amee rek pour nga am liggéey pour nga am ñu lay jàppale du jafe je pense que loolu moo tax man sama wàllu bopp tey ma am un bon bilan bi dinaa ko tudd tuuti parce que wax nga ko léegi ni ndaw yi kontaan nañu c'est vrai ku formé 1270 si wàllu ndaw si wàllu wuti permis pour jàng oto si wàllu leadership si wàllu entrepreneuriat si wàllu comment dirais solaire ak si wàllu élevage ak si wàllu agriculture ak si wàllu communication ak si wàllu audiovisuel ndaw yëpp nga jàppale wutal leen loolu jàppale suñu partenaires yi jàppale ñu créer ay ndaw wutal leen ay GIE ay entreprises individuelles wutal leen ay carte commerçant ay carte chambre de commerce wutal leen ay financement orienté leen teg leen si ay yoon tey am na ay ndaw yoo xam wutal leen ay stages yi nga xam ne ñu ngi koy def pendant 1 an am ñi nga xam tey wutal na leen liggéey tey ñu ngay liggéey mais kooku ku ko defal sa ndawu dëkk ñu ànd ak ay partenaires yu ñu jàppale kon ndaw yi de wax dëgg yàlla fu ma gis daañ ñu jox suñu cër moo tax Ndar mënuma dox te ndaw yi duñ ñu encouragé suma téléphone à tout moment mi ngi sonné kër ga ndaw yi dañ may rendre visite yooyu yëpp sant yàlla moo tax liggéey dong moo wóor gis nga àdduna bu la joxee mission da ngay jàpp ni lan la jox gënoo fi moo tax ñu jox la ko yàlla moo dogal nga jiite gënoo leen ëppoo leen xam-xam gënoo leen ay waajur kon da ngay fexe ba matal moo tax sama temps yëpp dama ko concentré ci conseil communal de la jeunesse ba yàlla may ñu tey ñu am un très bon bilan ba le maire à la commune de Saint-Louis monsieur Mansour Faye nous a félicité nous a encouragé le gouverneur Aïdara Niang bi tey nekk ministre de l'intérieur nous a encouragé nous a félicité les partenaires woo nañu bind nañu lettre félicité encouragé nañu ñeme nañu le préfet du département encouragé nañu félicité nañu ndaw yi kontaan nañu bëgg nañu moo tax Ndar lan may woowee l'ami de la jeunesse kon je pense que way ci côté ndaw yi boo xoolee jamono ji ci ginnaaw président ñëwoon na fi doon def ay yenn activité pour ndaw ñu mën a am ay xëy ñu gis ne ñoom daal bokk na ci ñoo xamante ni seen i ndaw seen i jeunesse bari ñu di génn di kaas si wàllu xëy ak gont parce que gis nañu que li mu wax nii kon ndaw ñoom voilà am ñu maanaam xëy bu normal est-ce que xëy yooyu ñoom ñu nekk ñu ngi si ay bonnes conditions yoo xamante ne dañuy am contrat yu baax. waaw ça veut dire que ndaw yi ba tey ñu ngi revendiquer pour ñu jàppale leen même bu ñu jàppalee ndaw yi des na lu bëri parce que Ndar dëkkum jàmm la dëkkum diine la Ndar dëkkum ndaw la Ndar dafa am gaz Ndar dëkkum pêche la Ndar dëkkum agriculture la Ndar dëkkum tourisme la mais Ndar tamit dëkkum football la sport je pense que tey jii ñun lu nu def rek lépp loo xam ne defal nañu ko rek duñ ko xeeb même bu doon 1000 ndaw ñoo nekk sa dëkk ba ñu jàppale 900 yi mu des benn ba tey des na je pense que li am solo mooy loolu laay wax ndaw yi mooy nanu gëm seen bopp nanu jàng nanu wuti xam-xam parce que gëm sa bopp jàng am tuuti xam-xam am métier kooku moo neex a jàppale je pense que ñun président ba mu wootee dégg nañ ko amoon nañ fa ay représentation suñu président conseil régional de la jeunesse wax na si turu ndaw Ndar yi nekk si région bi président dégg na ko moo tax président ba mu déggee am na initiative yu am solo yi nga xam ni génn na ko pour accompagner ndaw réewam pour accompagner tamit les femmes
je pense que loolu tamit dañ koy saluer dañ koy rafet ñun ñi nga xam ñoo nekk conseil de la jeunesse mooy dañuy liggéey structure yooyu état yoo xam ne ñun duñu mas a taay di bañ di liggéey ak ñoom muy lu si mel ne ANPEJ ADPME lu si mel ne DER lu si mel ne 3FPT lu si mel ne ONFP j'en passe ñooñu dañu lëkkaloo ak ñoom liggéey pour am benn objectif mooy ndaw yi gis seen bopp si wàllu formation ndaw yi gis seen bopp si wàllu projet économique ndaw yi tamit gis seen bopp si wàllu financement je pense que loolu moo suñu rôle moo tax président ba mu waxee loolu ba pare gis nañu mettre nañu presque à 90% dans les 45 départements des guichets uniques yi nga xam ni ANPEJ moo fay nekk 3FPT moo fay nekk ak waa DER yi pour déglu ndaw yi si côté formation pour déglu ndaw yi si côté financement pour déglu ndaw yi si côté encadrement ak si côté objectif ak si côté vision ak si côté yoon kon def nañu réunion si Sénégal académie yi nga xam ni tey président taxawal na ko Ndar ñun ak préfet ak ANPEJ ñun ak structure yi nga xam ne ñoom ñoo gérer plateforme bi foofu def nañu réunion ba incha allah chaque 2 semaines war nañu woote réunion comité pour xool affaire yi fan ak affaire yi lan moo si des ak lan lañ si wala amee ma jox leen une information tey département de Saint-Louis si enveloppe bi nga xam ni le président de la République war na ko joxe si 450 milliards yi première partie bi di 100 et quelques milliards xaw ma 150 milliards département de Saint-Louis Ndar dina si am 2 milliards pour accompagner les jeunes pour accompagner les femmes kon opportunité yooyu ñu duñu tàyyi di koy wax parce que man mii rek en tant que président conseil de la jeunesse ñun def nañu un forum de la jeunesse bi nga xam ne mobilisé nañu 500 jeunes pour waxtaan ak ndaw yi jox leen des bonnes informations pour ndaw yooyu xam ni mbir mi ngi fii du bitim réew affaire bi gëm-gëm la affaire bi dem vers l'information nga am sa un bon projet même boo amul projet nga wuti ko ñu encadrer la boo amul formation nga dem wuti ko ñu defal la une formation ku nga mën a servir sa dëkk servir sa famille servir sa quartier servir sa réew si forum boobu ñu organiser woon tey yàlla suturaal nañu ba tey jii am na école yu si mel ne Etika yu nu may 10 bourses am na. oui y a beaucoup de morts. mais jàngat bi ñu si am man ba loolu amee ñun en tant que conseil de la jeunesse jël nañu suñu responsabilité parce que Ndar bëre woon na ñi si génn àdduna matoon nañu 15 personnes 15 ndaw amoon na sax des étudiants ba loolu amee ñun en tant que conseil de la jeunesse jël nañu suñu responsabilité dem si quartier Pikine jéem a mastaw ñi nga xam ne seen ay doom ñoo fa newoon si biir kër ga ak ñoom génn dem jële ji gaal des sa géej pour mastawu leen pour ñaanal leen xam ni ndeysaan du mbon dañu bëggoon dem rek tekki yàlla dogal loolu mais tamit duñu tee à chaque fois bu ñu ko occasion mayee daanu sensibiliser sunu morom ndaw yi ni leen mbir mi ngi bitim réew mi ngi Sénégal gii Sénégal am na yoon am na ay possibilités ça veut dire que mbir mi sobal bëggal dara dugal ci internet bi demal envers l'information ngay loo soxla am na sa biir dëkk bi nga nekk laajteel am na ñoo xam boo laajtee dans la teg si yoon dans la encadre ba fi nga bëgg a yegg nga yegg parce que bitim réew dañuy wax rek dara nekkatu fa am na sax ñu nekk bitim réew ay France Italie États-Unis xam ni ñu ñibbisi nañu am na ñu may woo suba ngoon guddeeg bëccëg bëgg ñibbisi toog fii même bu nu amoon salaire 200 000 300 000 duñu demati foofu kon ça veut dire que ñoom am nañu possibilité nekk seen réew nan fi toog boo bëggee tukki wutal sa ay kayit lu leer wutal sa ay passeport wutal sa une invitation nga demander comme ñëpp parce que bu yàlla dogalee sa wërsëg bitim réew na nekk kenn mënul musewaane ba incha allah bu neexee suñu borom doo dem bitim réew boobu xam ni moo sa rêve moo sa bëgg-bëgg ñi nga xam ne tamit amuñu chance dem bitim réew nan tànn seen chance fii parce que yàlla su la indee si àdduna jàppal ni am na lum lay préparel fu mu mënti doon bu dee bitim réew la yàlla si boppam moo lay orienté ba nga dem fa di jaalewaat sunu frère yooyu génnaat àdduna nekk ay doomu na nekkoon ay brave jeunes yàlla na leen yàlla xare àjjana ñi si dem tamit rëcc tamit ñun tamit su ay xarit lañu ñu ngi waxtaan ak ñoom xool possibilité yi am ñu leen koy jox pour li ñu bëgg tamit ñu am ko pour jàppale seen quartier jàppale seen réew jàppale seen dëkk. waa léegi yan projet la waa mouvement Ndar yan projet lañ am. mais mouvement Ndar sa kanam
c'est un mouvement bi nga xam ni yàlla moo ñu ko indil parce que dama dem élection législative nekkoon si benn parti CPGE nekkoon tête de liste di si nuyu Diop si di si nuyu madame Ngone Ndoye ancienne ministre ñoo ma gis ne ma Adama gis nañu si taxawaay parce que déedéet boo nekkee ndaw da ngay wuti toujours expérience parce que boo amee expérience di nga xam fooy teg sa tànk déedéet nga nekk si direction générale bi sa xam-xam nit gis ko keneen woo la yóbbuwaat la si beneen ngay dem di raam ba li nga bëgg nga am ko parce que sànq yaa ngi dem rek ngay am relation ak nit ñi rek yaa ngi am une expérience tey ban ma defee dañ ma ni woon sax Adama yow dañ lay dugal si liste nationale man leen non dugal leen ma tête de liste ma nekk tête de liste département bu Saint-Louis yàlla suturaal ma nekk si am na sax ñu si nekkoon si liste bi mais ñooñu comme Diop si joxewuloon moyen ñoom ñu bàyyi man ma gëm affaire bi ànd ak samay xarit sama ay mbokk dem élection législative am 802 voix dans le département sans moyen tey bu doon élection locale dinaa am ñaari voix wala benn conseiller naa am ñaari conseil wala benn conseiller yaa ngi dégg mais ba nu paree élection ma woo sama ñi ma doon jàppale ñëpp ma remercier leen ba mu leen remercier ñu joxe idée ni ma Adama ànd bi rafet na te yow Saint-Louis daf la soxla réew mi daf la soxla créer le mouvement ñu réfléchir ñu créer benn comité bi réfléchir si pendant une semaine ñu woo ñu ni ñu léegi dañuy taxawal un mouvement dénommé mouvement Ndar sa kanam ban nga taxawlee nag comme man Ndar laa dëkk nit ñi xam nañ ma baax am naa fa ay mbokk parce que suma maam bi jur sama papa nekkoon na maire Ndar parce que tamit deret ji ne woon sama maam ma sentir que mi ngi si man yaa ngi dégg ma ni pourquoi pas qui ne risque rien n'a rien c'est la dugg waxtaan ak mbokk yi xarit yi dans la commune et dans le département tey au niveau de la commune et du département du mu leen wax ñaata responsable lañu am mais am nañ des responsables jeunes des responsables femmes ay mag ñoo xam ni ñu am engagement ci mouvement bi dans les 33 quartiers de Saint-Louis dans le département les 5 communes am nañ fa des responsables tey fu nekk maa ngi fay dem di tourner ba tey mouvement bi tey bu loon Covid bi nga xam ni variant bi moo ñëw dugg si dañuy woote une assemblée générale bu mag boo xam ni on va mobiliser plus de 5000 personnes pour wax sunu xalaat si dëkk bi wax sunu objectif wax tamit sunu vision mais Covid bi moo yàq loolu mais l'essentiel li am solo ñu ngi continuer di liggéey ni tambour ni trompette tey am na ñu déclaré wu seen candidature au niveau de la mairie les gens me posent une question ni ma Adama yow tax déclaré woo sa candidat au niveau de la mairie ma ne juste pas pressé la patience c'est important waaw xam nga man dama am ñu nekk suma ginnaaw ñi nga xam ne gënuma leen papa gënuma leen yaay dañ ma gis rek jiital boobu ñu ma jiital seen waaw lay wéy tey bu dee Saint-Louis am naa mbooloo am naa ko macha allah nous touchons du bois bu dee taxawaay si dëkk bi am naa ko nous touchons du bois mais du tax may xoggaliku damay gën di wàcc sama bopp xam ne des na lu bëri soo leen déggee ni man candidat la au niveau de la mairie yéen waa de Dakar Midi ak Wassare jàppale ni élection yooyu dama koy gagné man Ndar parce que gis nga mbir mi bu jotee si ñun dama koy sentir dama koy yëg dem élection nii di jël ay 3e jël ay 4e taxuma jóg su may dem élection damay dem élection pour gagner dew ma fa di jël ay 3e 4e bu dee siiw Ndar yàlla defal na ma siiw naa fa nit ñi xam nañ ma sama taxawaay sama engagement te su ma ni woon tamit candidat la au niveau de la mairie de Saint-Louis kenn du wax ni lu tax Adama Kane Diallo dina candidat au contraire les gens m'encouragent sur ça les gens dañ may fital les gens dañu kii ne bu waree nekk candidat war na ko ne parce que gis nañu taxawaayam si Ndar su méttee ak su neexee yëpp mi ngi jege population Ndar mi ngi jege les femmes mi ngi jege la jeunesse kon Adama mi bu demandé ni nekk na candidat ñun dañ koy encourager sur loolu. non xam nga monsieur le maire Mouhamadou Mansour xam nga àdduna déedéet boo waxee ni dañ ko xam dafay wax lii moo tax man maire bi ma ko dee xam boobu xaajagul woon nekk maire. mais est-ce que du relation. non du question Mansour sama relation sama xarit la sama grand la parce que moom mooy maire commune de Saint-Louis je suis le président du conseil communal de la jeunesse maanaam moom dañu war a ànd liggéey pour benn objectif pour objectifu développement wu ndaw Ndar yi parce que le conseil communal de la jeunesse notre premier partenaire
c'est le maire c'est la commune tey ku nekk sa premier partenaire da ngay réeroo ak moom ku nekk sa partenaire da nga war di daw non il faut les gens arrêtent Mansour nit ku baax la nit ku yaru la nit ku jox nit ñi cër la te gis nañu wax dëgg yàlla su may wax tamit damay wax dëgg xëy na question boobu peut-être posé woo ma ko mais du ma si mën a sore mais li ma si mën a sore mooy question bi nga ma demandé mooy relation bi ma am sama grand la sama relation la sama xarit la sama lépp la te nit ku baax la nit ku yaru la nit ku ma respecté la nit ku ma fonk la te ku la jox cër dañ koy delloo cëram yàlla moo dogal moo sunu maire man mi nekk Saint-Louis dëkk deewuma Dakar deewuma bitim réew dama koy ñaanal yàlla liñ ko dénk mu am si une réussite parce que yàlla dogal na ku war a nekk maire 2022 ak ku ko warul nekk bu dee moom moo gën si Saint-Louis yan na ko yàlla def bu dee moom gënul si Saint-Louis yan na yàlla jox ki gën si Saint-Louis mais quand même c'est notre maire dama koy encourager sama relation ak moom nit ku baax la nit ku am yar nit ku may jox cër la delloowaat naa ko cër boobu ndax yaram ak teg la ak fonk bi ma fonk. par rapport ak pandémie bi troisième vague ñëwaat na ndaw lan taxawaay na ci am. moo taxawaay bi ñu si am mooy comme nan baaxoo di taxawee parce que ñun première vague bi ba mu ñëwee le maire de la commune dajale na toute la jeunesse de sa localité pour ñu def synergie pour ñu xeexandoo Covid bi. yàlla def mu génne si moyens yu bëri ñu en def des sensibilisations joxe ay masques li ñu joxe si masque kenn xamul lu mu toll ëpp na 10 000 masques te loolu yëpp si poche am na ko jëlee pour jàppale ay ndawam ñun conseil communal de la jeunesse joxe nañ fa ay 1000 masques joxe nañ fi ay gel alcoolique joxe nañ fa ay 1000 affiches dugg nañu si dëkk bi si artères yi si marché yi si gaaru ceer yi di sensibiliser nit ñi ba yàlla defee loolu bañ ko defee yëpp yàlla suturaal nañu Covid bi wàññeeku. mais jamono jii may waxante ak yow Covid bi mi ngi lëmbeeg àdduna rawatina Sénégal ça veut dire que la Covid muy variant bi xam nga bu njëkk ba dañoo wax ni Covid bi mag ñi nay sonal léegi jamono jii ñu nekk nii xale yi nay sonal ba pare itim man am naa 5 jeunes yu ma xam si Sénégal génn nañu àdduna ay jigéen ay góor te Covid bi moo leen rey kon la Covid mi ngi reyee mi ngi def ay ravages ça veut dire que pour Covid bi dañ. mais c'est très simple mooy nanu am responsabilité individuelle responsabilité individuelle ak responsabilité collective mooy xew yi rassemblement yu bëri yi bu mënul ñàkk nañ ko dindi ñaareel bi nit ñi nañu takk masque yi ñetteel bi nañu def distance 1 mètre nit ñi nañu raxas seen loxo ñi vacciné wu jiwul nañu dem vacciné ji te tey boo demee dans les hôpitaux yi nekk partout dans le Sénégal jamono ji ñi si ëpp mooy ndaw yi am fukki at ak juróom jëm kaw même ay xale yu am na benn information bi ma am si Covid am na benn xale bu mu rey bu am 2 ans kon léegi comme Covid bi mi ngi reyee te actuellement nii bu fekkee ne nit ñi respecté wuñu les mesures barrières takkuñu masque yi nit ñi raxasootuñu nit ñi nanguwuñu dem vacciner jiw kon je pense que Covid bi dina lëmbee àdduna te bu lëmbee àdduna yàq économie bu yàqee économique ndaw yi du ñu am liggéey daañu gis entreprise yuy dàqe kon nag bañ loolu am nit ñi nañu def loolu si 3 mois Sénégalais yëpp àndandoo def loolu yaa ngi dégg mbooloo yi ñu wàññi ko yaa ngi dégg bu mënul ñàkk ñu dindi ko est-ce que comprendre gi fi may waxee nit ñi takk masque nit ñi di raxasu nit ñi dem vacciné wu ba loolu amee fii léegi ñetti weer je pense que Covid dina dellu ginnaaw mais bu ko gars yi defulee ñi si dee dina bëri te ndaw yi ñëw si ëpp te ndaw yi réew mi dafa leen soxla. depuis boobu ak léegi gis nañu ministre bi nga xamante ne mooy Antoine jëlagul benn matuwaay ci rassemblement yi oto yi ñu ngi si saa dafay fees ak gare routière yi feneen ak feneen foo dem rek ak marché yi chaque jour ñu ngi am ay cas yi gën a garaaw yoo xamante ne bi première vague bi fi amoon il faut ñu jël suñu motuwaay tamit ci loolu yow ban conseil gi. waaw ça veut dire que état dafa war a gën a jël responsabilité am parce que état moo ñuy jaboonte ñun ñëpp parce que liggéey bi. ñetti ministères yi war nañ si jouer rôle bu am solo muy ministère de l'intérieur muy ministère de la santé ak ministère des transports aériens le ministère des transports mooy affaire bi bu mu yomb na sax sàpp si nit ñi ku deful li nga war a def na la yoon daan parce que sénégalais li mu gën a ragal dee na gën a ragal mais li mu gën a ragal tamit poche am nga jël si dara def des sanctions koo xam ne takkoo masque ñu jàppale si marché bi saa waay na la amende benn 6 000 francs est-ce que comprendre nga transporteurs yi tamit ñi nga xam ñu ngi chargé seen oto nanu tëye oto bi bu mu dawati 1 semaine est-ce que
comprendre gi fi may waxee ñi nga xam ne tamit parce que ñun suñu force de l'ordre yi voilà vraiment à la choc suñu force de l'ordre yi dañ leen war jaay jëfal ñu ngi def liggéey bu extraordinaire mais ñoom liggéey bi bu ñu koy def fokk seen kilifa yi wax leen ko nanu continuer taxaw si fulla si fayda ku deful li nga war def bu la yoon waree daan na la daan parce que tamit feebar bi nag warul yàq sunu économique feebar bi warul rey sunu ndaw yi parce que man génnewu ma sama bopp génnewu ma leen si yéen tamit kon léegi ñun war nañu am responsabilité bu am solo bu nanu continuer les sensibilisations la jeunesse de mon pays yéen laay waxal continuer leen la sensibilisation les délégués de quartier les conseils de quartier les bàjjanu gox les mesures barrières ku nekk koñ bëgg dëkk association de jeunes yi mouvement enfulaar yi na ñëpp taxaw sensibiliser waxtaan ak askan wi force de l'ordre yi jouer seen responsabilité koo xam ne def na loo xam ne waru ko def ñu dal sa kaw bu la waree amende ñu amende la bu loolu amee ñu jàppoo ko 3 weer je pense que incha allah bu neexee suñu borom feebar dina wàññeeku bu baax a baax parce que variant bi am variant bu doy waar la ba képp koo xam ne dégg nga ni sa yaram dafa grippé bu ni grippe la demal si hôpitaux yi demal si centre de santé yi ñu seet la parce que j'ai discuté avec un médecin nee na ma Adama ñiy ñëw di grippe yëpp ñi fi ñëw à 90% à 85% dañuy am Covid bi te duñ ko xam kon ku am grippe rek bu mu ni grippe rek la na dem seeti ji un médecin mu xool ko vérifier ndax kii am na Covid ndax amul Covid parce que bu la nee amal Covid am nga Covid ñaata bakkan nga nar a sauver mais je pense que ku sa yaram di metti rek nga am yenn yoo xam ne sentiroo ko woon sa yaram buy wax ni dama sibiru buy wax ni dama grippe demal rek si médecin nga dem xooli ji sa bopp boo xoolee sa bopp ni la am nga Covid nga xool yow nan ngay moytoo wax ka sa waa kër wax ka sa ay proche ñoom tëpp ñi nga xam ni am nga ak ñoom ak contact ñoom tamit ñu dem seeti ji seen yaram mun ko defee rek je pense que yàlla mën na si def sutura. waaw sama dernier mot damay remercier yéen ay jeunes ngeen gis naa ne yéen def liggéey bu extraordinaire parce que maa ngi leen di seetaan xëy na yàlla moo dogal tey ma ñëw Dakar ngeen invité ma seen plateau yi d'abord maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm waa Ndar ñu ni seetaan ñëpp partout dans le Sénégal partout dans le monde di gërëm sunu mouvement Ndar sa kalam di wax ni nanu gën a jàpp Ndar nanu ànd bokk ndey ak baay di xàccandoo di dóorandoo ñu bañ nit ñi ndaw yi nanu bàyyi xaste yi nanu bàyyi wax yu ñaaw yi nekk si réseaux sociaux yi di def vidéo di xas nit ñi te koo xas rek je pense que yow li nga am si lu ñaaw moo ëpp te nit ñi ñu la ko nëbbal waxuñu la ko nanu bàyyi yooyu ndaw boo nekkee ndaw da ngay nekk un leader ndaw boo nekkee ndaw da ngay nekk un rassembleur ndaw boo nekkee ndaw da ngay am une vision sa pays da ngay am une vision sa réew ndaw boo nekkee ndaw da ngay def des actions citoyennes da ngay booy waxal nit day nekk débat d'idées échanger li nga xam ne yow di nga si gis sa njëriñ dinaa si gis sama njëriñ di wax ne rek maa ngi gërëm ñëpp di gërëm waa Sénégal yëpp di gërëm waa Ndar parce que gis naa à chaque fois les gens dañ may encourager sama téléphone amatuma vie de famille loolu yëpp ñaan bu nangu la sant yàlla parce que amuñu lu dul Saint-Louis dañu prochaine population bi ba tey lu ñu jox si wàllu mission yàlla mi ngi ñu si may ndam ba Ndar yëpp fu ñu fekk fu ñu gis ñu ngi ñuy yëkkati ñu ngi ñuy suturaal mais ñoom rek ñoo baax je pense que maa ngi leen gën a dégg sama bopp yéen waa Ndar si ay xalaat si ay conseils mu metti mu neex maa ngi seen wet incha allah pour benn intérêt mooy intérêt Saint-Louis je vous remercie.